بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم yàlla ne fu ma jaar ak ñoom irama zaatil imaad iram mu nga ca frontière u Yémen ak Jordanie yàlla nee na gratte-ciel yi ngeen di tudd nii ca New York ak feneen foofu la jëkke irama zaatil imaad allati lam yuxlaq mithluha ca booba jamono fil bilaad lañu ca am di nga wër fu ne doo gis lu ni mel ndax xereñ wa Thamuud ngir Thamuud it alladina taxaw fil bilaad ñi dem ba faf exagéré وثمود الذين جابوا الصخر بالواد اوكي ثمود ñoom dañu taaye rocher li ngeen di wax ay bunker ñu ko njëkk a commencé ci kaw suuf taaye xeer yi def ko ay néeg def ko ay dencukaay ci xeer yi ba dem nañ ci ba def ci 1700 unités ci ay bët rek ca booba jamono nga xam ne matériel yi am ci biir jamono amul woon wa Firawn seen waaja ca Misr waaw damay Firawn na ngeen di ko wax Pharaon Zil Awtaad moom mi xam ndëng teem ba fu ne na fa caserne parce que boo jubul da ngay bari garde waaw boo jubul da ngay bari garde ndax waxtu ne da ngay defe ne ñi nga tooñ ñu ngi jëm si ci sa kaw moo tax wa Firawna Dil Awtaad Firawna ak casernam yi foo dox gis garde yàlla nag ne alladina ñoom ñëpp commencé jaxaat Iram Thamuud ba ñëw ci Firawn taxaw fil bilaad ëppal nañu waaw exagéré nañu yëg nañu seen bopp yaree diku nañu bu la ci neex looloo tax fa aktaru fiha al fasaad amul fooy doxati ci kaw suuf te yàqu-yàqu amu fa ku leen neex rey te binduñu bakkan bi ku ñu leen neex ñu nangu la nga am te joxuñu la ko ku leen neex toroxal te binduñu la ku leen neex tooñ te jote woo koog ñoom moo tax aktaru fiha al fasaad